loolu mooy siraatal mustaqim kon ku am mawfiqi sun borom teg la ca yoon wa da nga ne teg tegu jiigu yuus yu dër yàlla yu sax dàkk di wéy kon nag alhamdulilahi rabbil alamin sant rek moo war sant rek moo war sant rek moo war nan góorgóorlu bu baax nan góorgóorlu bu baax sax dàkk ci sant sëriñ bi ak bu ko loolu mooy sant yàlla ak jaamu ko loolu la jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf yéen mbooloo mi nga xam ne tey am ngeen tawfeex yi dajanteeg bis bii ngeen teewe ko ñu ngi leen di sant bu baax di leen ci seen yitte ak seen taxawaay di sant ñëpp di gërëm ñëpp fas yéene ànd ak ñëpp ci lislaam ak taalibe fas yéene ànd ak ñëpp ci lislaam taalibe fas yéene ànd ak ñëpp ci lislaam ak taalibe mu ngoog yoon waa ngoog jërë ngeen jëf jox nañu ndigal waaw jox nañu ndigal jërëjëf waaw ginnaaw bi ñu amee ndigalal ku baax kii waaw ginnaaw bi ñu amee ndigalal ku baax kii ci jottali ay kàddu man ko yoon da ngay jóg pour càmm da ngay jóg man ko yoon kon ginnaaw bi ñu amee ndigalal ku tedd kii ci jottali ay kàddu kon ci turu waa Hizbut Tarqiyyah yëpp ñoo ngi fas